Malik Gueye. Senegal, Dakar, parcelle Assane, unité 20. Assalamu alaikum. Je suis Tala Am Gueye. Je suis en 1988, 20 juillet. Papa Malik Gueye, moi, c'est mon papa. Je suis en 5 mois, c'est mon père. Dans le Sénégal. De quoi nak deku geuwal la deku mag la quartier bobu bo ñewé kër yépp da naka kër geuwal la bon suma enfance bon ma ngi doon jang école français mais suma mam bo xamni mo ki jur suma yaay ño bokku nday mom mo nekkon un percussionniste mom do deug sabar wax deug yalla ñukoy wax mako mo mbeng suma jangé école suma déggé sabar rek dama lay obligé bayyi lepp luma don def dem ci sabar bi suma nekké classe di jang ma déggé dëgg bi rek waaw ñun mom ma sha Allah teug mi dañ cey judd parce que dañu judd fekk suñu papa di teug suñu papa donn ko ci ay mamam ñun ñu donn ko ci suñu papa biñ ko donné ci momit dañ ko tarbiyu diko suivre diko xol ba yalla def tay ma sha Allah lepp lu mu ci don def ñing koy def I tell you, neighborhood is like mean family. Your right. Neighborhood and your family. The group, you know, call, group you to do? Group is Bugiyai. Bugiyai. You know, Gay rhythm, Bugiyai. Gay is the? Family name. Yeah, family name. Rhythm, you know, rhythm. Right. Yeah. The slogan is love mom. Okay. Yeah, Bugiyai is love mom. Okay, yeah.